lii de képp ko góorgóorlu ba def ko incha allah moo xam da nga nekk si diggante boo xam ne dafa am ay jafe-jafe moo xam da nga nekk si sëy boo xam ne toujours rek ay problème nga si am wala sa jëkkër wala sa jabar ni nga bëgg dundee ak moom yenn saa yi dafay des maa ngi leen dëggal ngeen def lii si anam bu rafet nag te neex yàlla ndax dafa am ñu baree bari ñoo xam ne ñu ngi daj ay coono moo xam sax si wàllu booy labat jigéen wala ngay nekk góor bëgg a sëy ak moom wala ngay nekk ak nit sax si biir néegu sëy bi di xaw a am ay jafe-jafe maa ngi lay digal yow mu bëgg a déggoog nit kooku noonu nit ki bëgg la sopp la jox la cër jox la gëdd te loo ko wax mu def ko incha allahu rabbi dana la bëgg mbëggeel bu jéggi dayoo incha allah li nga def mooy da ngay ut benn billet boo xam ne billet bu 1000 francs ngay ut da ngeen may déglu bu baax ndaxte lii nekk na xam-xam bu làqu boo xam ne yëfu mag ñi la te itam yëfu séeréer la tam mooy da ngay ut billet bu 1000 francs nga ut tàgg bi ñuy wax tàggu pitax nag da nga koy jël nga dëbb ko ba mu nekk sunguf su ko defee nga jël tàggu pitax boobu def ko ci ndox bi nag na nekk ndoxu géej gi nag da nga koy tiim nga jàng si lii laay fi xore si ilaa fi rete si taaw sayf fa yaxdu rabasal béyti alisi at amamu juuna amun min xoof nga jàng si lu toll ak juróom-ñaari yoon nga def ko si ndox mi comb tuuti si tàggu pitax bi def si biir ndox mi ba pare jël billet bi bàyyi ko si biir mu fanaan si yaakaar naa leer na soo ko si bàyyi ba mu fanaan si ne ba nga xëy boo xëyee da ngay sangu ndox mi su ko defee nga jël kayit boobu noonu bàyyi ba guddi jot muy billet bi nga xam ne moo ko def billet 1000 francs bi bàyyi ba guddi jot nga jël ko rof ko sa njegenaay boo ko rofee sa njegenaay nag bi ngay tëdd boo yeewoo fexeel rek ba nga jox ko nit ki bu fekkee ne yéen a ngi si même dëkk fexeel nga jox ko bu fekkee ne mu ngi ko yónnee par Wave wala par Orange Money nga yónnee ko en tout cas daal moom na si jot même boo ko transféré tam baax na boo ko mënee jox tam loxo moom mooy gën muy sa jëkkër muy sa jabar muy ki ngay nekkal te bëgg mu dégg la bëgg mu fonk la bëgg mu respecté la bëgg mu bëgg la bëgg itam mu faale la ndaxte loolu tam lu am solo la tam si diggante comme ni ma leen ko waxee rek lii laa fi xorosin ngay jàng si ndox géej bi juróom-ñaari yoon nga def si pëndoxu tàggu pitax bi ak kayit gi si biir fanaan ba suba soo paree nga jël kayit bi nag fanaan waat ko encore mais da ngay sangoo ndox mi jël billet boobu noonu def ko sa suufu njegenaay boo xëyee jox ko wallahi la azim mbir mu màgg la te am solo te képp ku ko def incha allah rabbi bu neexee yàlla suñu borom da nga gis ni nga xam ne noonu lañ ko waxee kon ñu ngi yem fi ba suba jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.